non sama xol bi dafa sedd de dama leen di wax nag sama gars yi sama xol bi sedd na macha allah yàlla na ci ndam topp yàlla na ci wér topp yàlla na ci fekkee topp yàlla na ci lépp topp sama waa ji sama mag ji Amadou Ba bopp la jéeri borom maami Elimane yi lu yàgg dëgg la lu yàgg rek dëgg la yow xam nga ni saa yoo yeewoo que de bonne surprise rek nga mën a am ndax fonk nga ñu bëgg nga ñu am nga fuñ ñu teg yëkkati ñu ci kaw te du tey ñun nu ñu mel ci yow wala di ko doxee ci yow man sama jëmm ji lu ma mel ci yow wala di ko doxee ci yow yaa ma ko won bopp la jéeri borom maami Elimane yi yàlla na sa jàmm yàgg ne woon naa la ndam dongu ngay am ba ma la xamee ba tey ay ati at ma ne la ndam dongu ngay am yàlla di dogal nga doon premier ministre dëkk bii nga doon premier ministre dëkk bii bopp la jéeri borom maami Elimane yi ma fekk la ci petit palais bi ay yooni yoon ma ne la petit palais ku ko wax grand palais la ciy teg nga may reetaan yàlla dogal nga ñëw tuxu si ci primature bii nga xam ne fa laa nekk ma ne la léegi de Macky daa bëgg nga gën koo jege président Macky Sall son excellence yow liñ lay ñaanal ci kanam la ne dundal guddal fan wéral ak sa njaboot ak képp ku la bokkal yéene ma ne la Macky daa bëgg nga gën a jege da ngay traversé rek dugg nga may reetaan waaye sama waa ji ba nga ma wooloo yaa quelques semaines ma génne di wax ñu naan lu muy wax lang ma wax a tax ma wax te lang ma wax mooy lii xew tey dëgg tey li xew tey wax nga ma ko ma kontaan lool ba pulo ndax olof dafa naan ki la dig añ jox la ndékki jox la añ bu la nee da nga reer da ngay dem jàll ca gannaaw tëdd ba pulo jéeri borom maami Elimane yi amatuma temps de waxoon naa leen ko semaine bee passé ma ne leen du ma am temps li ma doon wax dama koo xam moo tax mag di ko wax ndax nag ñëpp xam nañ ni ci man nag man doomu ndey soxna ak Elimane ji surtout Mbégane Ndour mii du ma wax mukk waxi caaxaan du ma ànd ak mukk puuba ba la jéeri borom maami Elimane yi yow la ñu bu soobee yow da nga fay dem ci barke yaa Rasulullah da ngay dem pale di nga leen jiital taxaw la nga prêté serment bu soobee yàlla ndax ba ma la koy wax du tey ay at la ci ginnaaw yaa ma fonk yaa ma tal yaa ma yëpp yaa ma ràññee kon damay wax ba keroog ngay dem pale may ñaan yàlla suñu borom mi nga xam ne moo mun a jàppale jàmm yàlla mi nga xam ne moo mun a suturaal jàmm yàlla nañu suñu borom ñuy ñaan yàlla suñu borom yàlla nañu yàlla yokk sutura yàlla mi mën a suturaal jàmm mën a jox jaamam ndam bapp la jéeri bu dee liñ la yéene rek dëgg la ci ñun yàlla na nga àggale ak sa sago ak mbooloo mu jullit ak koo bokkal yéene ñu ngi la koy ñaan ci darajay sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam yàlla na la yàlla may ndam ci mim réew dama ne la woon damay ànd ak yow dem ba palais bi ma la mujjee gis dama ne la rendez-vous au palais nga dëkk rek démarré ndax dal li ma la yéene dafa dem ba su may toog di wax ak yow da nga may toog di ma seetaan te du tey daa yàgg yàqoo dara bappulo néewaloo ma doole fonk nga ma yëkkati nga ma lan la ñuy wut leneen ci doomu aadama bu dee ci ceeb yi lekk nañ ci bu dee ci oto yi dawal nañ ci bu dee ci kër yi dëkk nañ ci waaye fonk dafa neex yëg daka neex taman loolu rek la ma di jàmm mën a jëndee bappuloo danga maa waa tey nag bésu wax la dañuy wax après na dootuñu waxaat dañuy jëf parce que duñu am temps parce que mon futur président là du am temps duñu am temps daal moom nee nañ ñun bu ñu am temps ñu liggéey te dañu nar a liggéey waaw xam nga xol bu sedd yàlla nañ ko yàlla may yàlla nañu yàlla may xol bu sedd ñun ñëpp fekkee ci barke sang bu tedd bi pale bi dama la fiy fekk Bapoulo incha allah dama lay fekk pale man Aby Ndour dama lay fekk pale bu soobee yàlla musuma def live musuma ko def ba ma dee Aby Ndour ba tey mbaa yëg nga ne commencé naa samay live Amadou itinéraire na mi laa leen di tegal en direct live and direct amatuma benn temps dama bëgg job ak Amadou damay job ak Amadou na Amadou am ndam rek man am naa ndam
dama ànd ak sama. Voilà, c'est ça, la sœur du futur, c'est moi. waxoon naa leen ko. dina leen dóor ba ngeen xam yow rek.